yow ñaatu naa la xale dafa yem place su xale. très bien. li ngay def ne mooy lan. na gën a tàng. na gën a tàng. erreur la def. bu mag sax. complice la. jarul dugg ci biir. waaw nga ni. këyitu kër gi. kër gu mag. waaw néegu mbaajo. laa bëgg nga wëral ma ne ci jàpp loxo. indil ma ko déglul ma dox la tama ci. dawal doo xam dara kon. waaw ba tey. laay bu lekkee yàpp bi am ñaari bànneex. Bathie waxoon na même bu desee yax sax yow ak Duudu doon ko lekk da ngay jox xaj yi. man maay pitbull bi ci kër gi fii. yaa ngi may dégg pitbull bi man la jox ma morso. bungo bi mu ma gënal jigéen. waxoo dëgg. déet. amal dégg. ma ne waxoo dëgg. dama ne àpp bi mat xam nga li ma bëgg yéen liggéenti lépp surtout nag aw. man xale laa. teel tamati dina tëgg boppam. te tamati xam nga ku ko déclaré lay bañ. tung bu ma ci tegee sama loxo ni ko tàng rek moom jóg na. boo dooleloo damay wax waxu xar yi léegi kër gi yëpp tasaaroo benn yoon. ñun faalewuñu la waaw. ba pare sama ñaareel bi ma takk suuf di ma indil beneen problème grand xoolal kaa yooyu. dis-moi sa magu jabar bi waxoo ma ci dara lu leer quoi qu'est-ce que tu veux dire par là. non booy boobu. Mam Samba. yaa aaye sama doom bi yaa aaye sa bés bi jommu laa. Chez les colocs, ma fille c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Masalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic.
nga def sawa Chele kolok maa ngi fi c'est ça Chele kolok salaam aleykum Chele kolok maaleykum salaam Chele kolok dëkkandoo yi Chele kolok dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq takku su du ko yàq wujje du ko yàq waaw Chele kolok Chele kolok Chele kolok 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 Chele kolok Chele kolok Chele kolok Chele kolok kolok beneen affaire bi mooy yàpp bi mënoo ko laal parce que bëñ day metti gëmal yàlla. fii man maa fi mag man maa soxla lekk yàpp bi. yóbbaale somb bi. kan moo yóbbu. xam nga yóbbu ruy bi rek. fan laa ko yóbbu. lekkalagum ci somb bi en attendant ma réglé cas boobu. boy yàpp bi même bu ma la ko indilee. doo ko lekka man mii maa koy lekk. doo xam dara kon. waaw ba tey. laa bu lekkee yàpp bi am ñaari bànneex. mais man maay kan man ba man ñu may band mbare ci kër gi ah. moom kay sama dibi day ñëw wala ma tasaare gaale bi sama dibi day ñëw wala ma tasaare gaale bi bu leen ci neex rek bu ñëwul ma wax lu ma neex ci kër gi waaw. Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yàgg ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne waaw Gonzales yoo xam nga dama feebar boobu léegi maa ngi tëdd yéen seen feebar yi da ngeen koy paasante nii quoi. waaw du loolu yoo xam nga man dama feebar boobu léegi man maa ngi doog lekkuma. ok ana affaire bi lu mu demee nii. lii yaa ko lekk ba mu jeex yow dibi bi. waaw parce que boobu léegi mënu ma fexe ba lekk lii daal laa jéem a tànn li ma jéem a xool ma lekkee. kon yow yaa lekk yàpp ba mu jeex nii quoi. tey comme lekkuma di boobu léegi lii rek laa mënoon lekk ma tax maa ngi koy lekk. maanaam yow dibi bi ma gis yaa ko lekk ba mu toll nii. Gonzales bu dugg si loolu yow tamit lekkuma di boobu léegi dimbali leen ma rek ngir yàlla. alma morso booy. bàyyi xam nga yow Mbacke lu mu waxoon leer na. dafa fonto alma morso bi. Mbacke waxoon na même bu desee yax sax yow ak Duudu doon ko lekk da ngay jox xaj yi. man maay pitbull bi ci kër gi fii. yaa ngi may dégg pitbull bi man la jox ma morso bi. yow yaa baadoo la. yow ci sa feebar bi booy léegi seen tappale yi ngeen nekk. Gonzales Bajo. Laay. Bajo. Lekk sama yàpp. lekk kon yow yoo la Gonzales kii lekk la lii lépp di. affaire maa si nekk lekk sama yàpp. kii yow la ñëw li. yow sa bëj day métti yow tamit. Gonzales ku jox lii. booy laaj jeexal nga lii yow. baal ma lekk waaye ngir yàlla. affaire mbaam yi mooy lan. mbaam lan yow mbaam kii moom lekk mbaam mi kay moom nii. yow fii loo fi fekk kii lekk na lépp ba pare ngay ñëw fii di profité naan la ngay jiw. yow ngay mbaam yow tamit. indi sama dibi. indi sama dibi. Gonzales yaa ngi seeraan muy lekk dibi bi. booy ay vrai baadoo la ngeen. yaa ngi seeraan muy lekk dibi bi. xam yéen ñëpp xam yéen ay baadoo la ngeen rek yéen du ngeen nitu dara. jeexal na lii Mbaaco kaay xool kaay voilà léegi nag comme te waxoon nga début ji kenn du ci lekk laay moo ci war a lekk laay ngi lekk duudoo ngi mu ngi nii di mar ay loxom kaay xool. Mbaaco kii lekk na dibi bi. léegi laa fi dugg di xool affaire bi nu mu demee gis ni ñu ngi xëccoo ay affaire problème boobu laa fi fekk moo tax ma ñëw nii di ko réglé kii mi ngi nii di màcc loxo. yow lu ma ci lekk. moom mi sax dañoo bëggoon lekk. kan moo ci bëggoon lekk. moom yow du danga lekk si dibi bi. waaw dama may jàmm dama lekk lekk sama dibi ba pare. ma may la jàmm kon yow wér nga may ma ñëw dégg nga tañaat lay uti dégg xaaral. indi tëñaat bu leen may dara. tëñaat booy dañuy sóob waay. lan mooy tëñaat. tëñaat lañ la wax. tëñaat bu booy
xaw ma wu yaay xaw ma wuy sama ndey yow boy kaay boy tegal indi sa loxo bu mu duggaat ci mbuus waaw yaa may dégg yow boy da ngay fanaan sama néegu jabar yow ku la ko wax loolu Duudu moo ma ne da ngay fanaan sama néegu jabar day dul yow boy waaye Duudu da lay bàyyi sama néeg bi feebar bu pare di fanaan si ay nit tamit kon xool am na yoo xam ne si kon boy maa feebar de boy déglu ma la am na yoo xam ne café wu moom yaa may dégg kon xool déglu ma laa la déglu ma fii laa la gis nga ak man di nga am yàpp ba sama suur laay kon su ko bëggee man am lu ma bëgg laa la ay bu rëy kii ay yow mag mu konga ay putal fii waaye ay bu gaañ boobu nga naa may nii ay yow ma la doon nax rek naan laa def fanaan sa néegu jabar ak affaire teel nii bu fekkee lekk nga secret lekk nga ci daa même soble yàpp baa ngi ngir yàlla bàyyil ma laa am ki day fen nag tegal am jëlal secret même soble bi même soble bi jëlal kër daal même soble bi dama la doon nax rek nga nekk fii di bëgg a gaañ booy fii kenn fanaanul fenn dama doon wax rek laay loolu yow da ngay fen yow da ngay fen fen mënuma lekk yow yàpp moo tax nga nekk baadoola ni di fen toogal fi man mënuma yee excitant ba pare di wax waxu excitant yow da ngay fen yow sa benn bëñ mettiwul waxoo dëgg jaaral ni mbaato yow jeex na dugal boo koy dajale may wax waxu xadi bés boo koy dajale mbaajo gis nga duudee man duma sam morom laa la est-ce que yaa ngi may dégg affaire con yi nga may def loo mooy lan et puis man ngay traité de con yéen gis nga maa ngi yéen fii ci kër gi affaire bi dina gën a leer maa leen gën a feebar téeméeri junni yoon te yow booy gisagoo dara sax xam nga la gan la yow tàppeen nga wala faale ma la xoola boo dooraloo damay wax waxu xadi léegi kër gi yëpp tasaaroo benn yoon ñun faalewuñu la waaw wax ma dóor ma rek ma wax xadi dóor ma mooy gis nga dama lay am benn affaire da ngay feebarlu maa nga naan da ngay yuuxu mbaajo gis nga boo fi kalaatee fii ay wax yow ci nga gon la man faalewuma la bés boo dajalee li yóbbu ko ma wax kii affaire xadi mu jeex bàyyi fii la lii di soob la cese waay Jai Gonzalez courtier bëgg lu yomb moom opportuniste la du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne dugal lay def ni bu ngeen ma dugal laa la wax waaw yéen tuub xool bu ngeen ma font laa la wax waaw bu ba léegi ñu bokk mbir mi ñoo ko bokk ñun ñëpp waaw ngeen bàyyi maag affaire bi man doomu maa ci sonn maay xëy maay gont waaw yaa ngi liggéey ñoo ngi liggéey ñun ñëpp koy fay loo yaa may gay ana laay bay kan mooy laay ana laay la wax waaw dugal xaaral xoolal ana laay bay xaaral yow loo fi yàqamti moo fi amatul waay xoolal mbaato wér na xoolal man japa ñibbi na nga wax loolu kenn nekkatu fi ba pare nga nekk fii dama ko teel a wax dafa ñibbi waaye allahu akbar waaye yéen kan leen yàpp yéen àpp bi mat na àpp bi mat na dama ne délai baa nga waxante woon mat na jot na dama ne àpp bi mat na laa ma waxante woon ak yéen def leen xam nga li ma bëgg yéen liggéenti lépp surtout nag aw la jëg njaaga aw nëpp la moom nëpp aw leer na ma ne kan defu la dara man xale laa mag bi i mooy mag bi liggéeyul parce que Seydina ma xool magee ma leen dara benn as bi la rek xale yi ñëw ci dugal xale yi la ci dugal waa léegi jeex na bàyyi ma wax leen kaari léegi fi mu toll nii mbàcc
smile mooy ku mbégte mi. léegi jeex na bàyyi ma wax leen kaari léegi fi mu toll nii mbàcco fi mu toll nii mbàcco lii nekkoon si moom comme bañ ñee ne du leen lijjanti loo moo la ñëw si yéen xoolal rek xoolal mbàcco nopp la may nu quelques secondes rek léegi ñaantuma la bés may nu seconde ma réglé mooy mu indi mbàtt mi ak tama ji pare neen pare naa pour loolu defuma li yéen wax aywa defuma ko aywa ma xoolal Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wujje du ko yàq. Takkusu du ko yàq. Wujje du ko yàq. Waaw waaw. waa du ko rey. yow sa bongo bi xanaa du la sonal. sonal jàmm. su ma la nëbb wax la dëgg rek te yàlla rek tax. bongo bi moom ma gënal jigéen. waxoo dëgg. déet. amal dégg. ma ne waxoo dëgg boo la gënaloon jigéen doo ñëw fii. boo dégg rek doo xam nga boo déggee moo ma gënal jigéen léeg-léeg même bu ma waree ñëw ci yow moo may dee li ma war a waxanteeg yow te kenn du ko yëg. nga yem ci moom. déedéet. del yem ci moom. du tëdd si lal bi di wax ak moom. déggoo ma xam naa baatu olof bi gis nga boo yàggee ci mbirum tubaab yi wese yii nii. monde français bi da ngay dem ba mujj fàtte si cosaan. moo tax buñ la taxee olof. doo ko mën a tekki. monde français. xam nga bu ma waxee li nga bëgg ko def jabar da nga arrière c'est un objet yorul bakkan du nooyi. du ko yow doo daanu bu ko si am. lu may doon daanu lan lay daanu. yow lu ñu wax am na la fa teg. jàmbaar dëgg même bu demee ba tudd suuf na jël sax mu jëm. dafay dem sa loosu yaay. damaa tiital sa kii lu ma def neex na ma. xam naa loolu. lu xew kontaan nga tey. na rek. bébé lu xew kontaan nga tey de. maa tey de suñu école dañ doon def calcul mën maa jël meilleure note. félicitations. macha allah. toutes mes félicitations ma belle. yaa ngi la jig nag. félicitations waay. c'est bien parce que calcul dafa difficile. Tesson 122 moins 2. Égal 120. yaa ko yóbbu. moom moo yóbbaale. moom moo yóbbaale. moom moo yóbbaale. macha allah loolu moom macha allah. waaw mais tous mes félicitations. mais macha allah bébé. xale yi kontaan naa. yaa na la jikko waay. macha allah kay. très bien. mel ni sa ndey lu ne mën nga ko am. ñoo ngi leen di ba damaa bëgg. ñu def nag benn fête bu ndaw. tonton Gonzales day ñëw. yow bëggal rek. yow bëggal rek. foo ko bëggee ak noo ko bëggee foo baatare ma ko. xëri. Gonzales mën naa am bés boobu mu jàpp. wala mu am ci yeneen programme yi mu nekk. Gonzo. Gonzo ak moom rek. waaw Gonzales de fu mu nekk kii soxla ko mu bàyyi nit la rek mën naa am mu tombé programme bi. na kii bëgg nga xool. benn na Gonzo ñëw. su bëggee rek mu xam. na Gonzo ñëw léegi nag naka nga bëggee ñu organiser fête bi ñu woo musiciens yi wala bongo maan yi wala taasukat yeeg ñooñu. musicien. musicien. su tonton du ko mais am na lu mën de. bàyyil noonu rek xam nga léeg-léeg xale di nga nekk ak moom te du xam loo mën ak loo mënul. man mii sa tonton Doucouré musicien international la maa modeste rek wàcc sama bopp. maa ko nëbb waaye musicien international la. xam naa ci wéet samay visa génnagul rek mais heure bi war na fekk ma def tour du monde heure bi bu fekkoon ambassade bu ma demandé ñu may ma def naa tour du monde je suis un musicien international. xam naa fu ma bugiroo nga naan fay doo yaay sama doomu yaay te naa la tuddee doo. wóolu la nga nekk fii di kii rek. waaw. merci. sant. dama war a woon. waaw. jarul dugg ci biir. waaw. këyitu kër gi. kër gu mag. waaw. néegu mbaajo. laa bëgg nga wëral ma ne ci jàpp loxo. indil ma ko déglul ma dox la tamaji. tamaji man mën naa la koo jox. kon yow léegi nag nga ma jox tama gi. gratuitement. pour ma indi la kayitu kër gi. jeex na kayitu kër gi laa soxla yow nga indil ma tamaji. mais du yombee noonu de. lu tax. dama bëgg a sàccloo kayitu kër bi quoi. ak mbàcc nu mel ci man yëpp man ma sàcc kayitu kër gi indi ko. waaye déglul tamaji 5 millions la de.
te tama ji li mu lu dafa mën a yàq sa àddina. yow tama bi gis nga condition yi ma fi jógee woon ni ma doon wax. yow ma laa wóolu ma la. waaw de père wóolu ma la la. wóolu woo ma ba mu fi jógee keroog. waaw mu wóolu ma la. pourtant maa ngi ciy dox. lu nekk nga mën tama ji téye naa ko sama loxo léegi di. man ñun tamit téye nañu këyit bi. téye ngeen këyit. léegi téye leen këyit gi ma téye tama ji. teel tama bi. waaw teel tama bi. tama ji dina tëgg boppam. te tama ji xam nga ku ko déclaré lay bañ. tung bu ma ci tegee sama loxo ni ko tàng rek moom jóg na. waaw mais bul na tàng nag. sa anniversaire bés fête bi bés bu mu ko joxee bi ma jàkkaarloog yow woo musiciens yi guitariste si ñëw bassiste si ñëw borom tama ji kot nga solo ba jekk bi ñëw ma ne ca kanam. est-ce que doo ko essayé dama koy proposé nga solo ba rafet jàkkaarloog ma di ñëw ma téye bongo bi naan la yaa aaye moom samba yow yaa aaye sa bés bi jommu laa sàmm yaa aaye sama doom bi yaa aaye sa bés bi jommu laa yaa aaye moom sàmm yaa aaye sa bés bi jommu laa moom sàmm yow yaa bëri jom boo xoolee sa tay di nga bëri valeur di nga mën a calcul géographe orthographe grammaire lépp ngay mën ñàkkuloo jom niw la gàcc sa néegu yaay dundool yaa aaye moom sàmm yow yaa aaye sa bés bi jommu laa kësal xool bu boobaa nag nga yor xaalis bu bari jàkkaarloog man di ñëw bu commencé battre naa man papa do kuure tonton do kuure tey yaa jox la ay junni yu bari may feelu papaam Gonzales day feelu jar ko Gonzales xaalisam day lakki soxlawu ma ko Gonzales doon sëkk loo waxati programme bi maa koy tëgg. yow li ma la xamal. man de seen li ma la xamal ji man jaaxal na baax na daal. waaw léegi nag kon yëggantil kayitu kër gi ma jox la tama ji. waaw mais sax man lu ma jaaxal mooy man tama bi su ma ko kayitu kër gi su ma ko naree jël damay sàcc ñaari yoon dama sàcc tama am problème ba pare nar a sàccaat kayitu sàccal kayitu kër gi jox ma ko. tama ji ma teg ko ci sa loxo man lijjanti naa tama ji ba pare. saa man du ma dugg ci loolu. parce que bon non ba mu fiy jógee dafa métti woon trop. ba mu fiy jógee nan nga demee. non damay dem. mais foo nga tegal ma lu xees pecc. jëlal wala nga bàyyi. non damay tegal lu xees pecc. li xees pecc li mooy boo indee kayitu kër gi doo génn ci kër gi te jox ma la tama bi. wóolooguma la tegal da nga war a teg si man sama loxo. yow yaa soxla tama ji di man kayitu kër gi bu ma ko amee garaawul di daa am lu ma ciy lijjanti rek delloowaat ko. ok du dëgg kañ na doon léegi demal ñëwaat léegi ma jox la ko boo indee kayitu kër gi ma jox la tama ji dama la koy jox. non len de moo xam naa ko moom. waaw bis mu fi ñëwee ma sax ci ñaari yoon. waaw ma teg ko fii. waaw ma indil la kayitu kër gi joxoo ma tama bi. barki Rasulullah ñëpp ñu dégg nga mën ni tama bi. waay dama ni indil kayitu kër gi rek sa yoon nekku ci li ci des dama lay jox tama bi. ok wuyu ma nag man gisuloo ma. man tamit gisuloo ma. gisuma la. gisuma la. waaw gisuma la. ok jaana gisuma la. tama bi. ok ñu ngi ci man de. ok baa ngi ci man de. tama jaa ngi ci man de dégg nga. man kay baa ngi ci man. waaw baax na ok. itam nag dëgg-dëgg dee leen jënd glace nag waaye. soxna xarit añ ma yow Mbok Samba yow Mbok Samba yow yaa ko def yow yaa bind Gonzales message d'amour bii. kan la man. waaw. man. waaw. li ma la koy dégg nga ko amul léegi moom su ko gisee day defe ne man maa ko bind. message d'amour. yow li tax mënoo réglé nga yem place su xale kan moo la binduloo ay message d'amour di ko nga koy yónnee Gonzales. soofu la de daa mel ni nga réagir war na gën a tàng. war na gën a tàng lii erreur bu mag la def. erreur fatale la def. lii mën na yàq lu ne. mais man dama ko santul sax. dafa ni nga ko waxee ni dafa mel ni ko danga cee dégg. non du bëgg sax. yow ñaatu naa la xale dafa yem place su xale. très bien. li ngay def ni mooy lan. na gën a tàng. na gën a tàng. erreur la def. bu mag sax. xambal taal bi li mu def ni c'est de l'erreur.
léegi su ko gisee moom day jàpp ne man maa ko bind mu damay indil ay problème yow nag ma bañ a mooy complice la complice yow rek laa la wax yow war nga def lii xale du yem palaasu xale yow xëy ba leen tàngoo kii dafa dóor sax ma def da nga bëgg ma dóor ko mën nga ko may dóor sax te kii macrokat la xam na dil la da laa corrompu xale bu ndaw ñu teel laa jàngal corrompu lan la bàyyi ko bu dëggal boppam day jéem a sot di sot li mu def ni crime la waaye bu ko defati dinaa xam nu may waxee ak moom kii di nga ko war a yar xale bu yardiku la di jéem a sot da nga war a gëdd bu jaree saaga gëdd waaw maal la nii comme ça ba nga dem sa baram bi muy taaya nga dem sa baram yow déet may ma lii Ngom Samb yaay am bés boo xam ne le plus mou du am ambiance du am son yow ko bu wax loolu doo toog anniversaire dina wii léegi soo gisee day jàpp ne man maa ko envoyé yow temps yi booy ci loo nekk barab bi kenn gisul la temps yi maa ngi lay gis yaa ngi ci ay livraison yu tara nu mu demee noonu. grand temps yi mënu leen ma am fenn grand temps yi dama nekk si ay cool yu dul jeex. maa ngi livré de mais livraison bi xoolal lu dugg après dafa am feneen fu muy duggaat parce que gis nga lotissement boobu ma la doon tegal. bi ma mujjee acquérir. 2 hectares yi. booy yi dañ ma ci dëbb li njaax. yow booy kañ nga daan cuune bu toll ni di manque de vigilance ba bañ lay dëbb li njaax loolu kañ la daan dal booy. grand yow xam nga ni gars yi dañ ma yoxasu rek te dañu profité ci problème yi ma am sama gàlle parce que sama jabar dafa am problème day daanu maa ngi la ko doon expliqué te affaire dafa gën a accès dafa gën a yokku parce que li ko waroon a yëkkati ci boppam booy yi ma suuluwee sama gàlle booy yi ñoo dóor affaire bi jaay ko dewoon billaahi dóor tama ji ak kook bi jaay ko ba léegi nag léegi quelle est la solution léegi problème bi mooy maa ngi topp booy yi war a gérer sama jabar beneen cas bi encore mooy sama magu jabar maa ngi moom am na benn affaire bu dox ci suñu diggante moom tamit doom ji des fois mu def ay yëf xam nga ñu woo ma foofu ba pare sama ñaareel bi ma takk suuf di ma indil beneen problème grand xoolal cas yooyu. dis-moi sa magu jabar bi waxoo ma ci dara lu leer quoi qu'est-ce que tu veux dire par là. non booy boobu xam naa dafa jàpp sama feeling xam nga léegi nag mais il faut que ma xam fi may teg sama tànk wóorul quoi moo tax may hésité booy kaay ma xamal la benn affaire solution am na. waaw. solution bu demee bàyyil ma gérer ko mu jeex. booy féete bopp. nga coachel ma loolu. non ma gérer ko man ma jël booy bi gérer ko. ba jël booy ban. sama gu jabar la. non grand loo may tegal. waaw yow mais loolu mënoo ci lu bari. bàyyil man ma dugg ci biir. waaye non mais grand yow waaye xoolal leneen loo ma wax nga naan ma ay nii. gisoo loolu maa ngi ñëw di la tegal sama problème. gisoo loolu non gisuma loolu. ko ci suuf gisuma loolu de. ñu avancé. voilà loolu man naa ko coaché. ah bon ah oui. léegi coaché loolu jeex na mais dama ragal da nga xam rek. yow grand man maa ngi si ay jàpp xam nga. consolé ma moo gën nga may tegal yi may tegal nii. xoolal léegi daal li ma la mën a xamal mooy benn affaire. sa waay jéem a la gérer loolu. yaa ngi dégg comme affaire wu gàlle la te lépp ci même xam nga li ma wax. si non nice. booy yi laay topp. te booy yi gis nga buñ daf la. suñ ma moytuwul. booy yi police laa jëm ak ñoom. tegal loolu ci suuf yooyu booy lettre P sax doo ko tudd yoo xam nga police. kan mooy dugg police yow. wax nga dëgg. wax nga dëgg. waxal lu ne jantal grande jaajëfati booy. waxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Smile mooy gu mbégte mi. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Nijaay jàppa jooli cele kolok dëkkandoo yi cele kolok dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal